ngi lay nuyu di la ziyaara di nuyu sunu sëriñ xalifatul am sëriñ Muntaxa Mbàkke di ñaan sunu borom guddalaw fanam yàggal ko fi lool ba mu yeggale ab liggéeyam. ñoo ngi leen di masawu coono sëriñ bi ci coonoy màggal gi ndax xam nañ ni coono yu bari na barki dee bu la fi président de la République jógee nga ànd ko ñun taxaw ko taxawaay bu rafet ci ndigalal sëriñ Mountakha ñoo ngi la ciy sant ci turu gouvernement bi ak ci turu président de la République ndax ñun ñi àndoon ak moom sa taxawaay ñoo ngi lay sant cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. xëy na mbooloo mi bari na kon ñu gàttal kàddu yi rek waaye gi ci jiitu mooy kàddu cant yooyu nga xam ne ñun ci turu gouvernement bi bëggoon nañ la ko defal. li ci topp nag mooy tey maa ngi ñëw ànd ak njabootu ministère des transports gi yëpp ànd ak Cheikh Bamba mi doon nuyoo léegi AIBD Dakar Dem Dikk Assane Mbeng Baara Sow FDTT Ndiaga Bass Malé nga xam ne moo jiite ANACIM Atoumane Sy ANASER ak CF les grands trains du Sénégal Mokhtar Ba CFS chemin de fer du Sénégal Ibrahima Ba Mandiaye Faye directeur de la mobilité mais ñooñu ñëpp nag ñu ànd ak seen i jëwriñ seen i muy Babacar Fall transport terrestre et routier ak DTF Souleymane Gueye ak ki nga xam ni mooy Mamadou Dia mi nga xam ni moom moo jiite wàllu ferroviaire ñooñu seeni kilifa it ñëw nañu muy ki jiite liggéey bi yëpp ci ministère ba muy Abdoulaye Gueye muy suñu secrétaire général mais ñoo ngi ànd aussi ak ki nga xam ne mooy colonel Thioune di directeur de cabinet ak chef de cabinet muy Serigne Bassirou Ndiaye ak l'ensemble cabinet bi yëpp daal tey ñëpp déplacé Serigne bi ngir ziyaare si leen ziyaare indi seenum ziyaar ci màggal gi waaye bi ñu ñëwee gouverneur ci ngàttam boole nañoo sous-préfet mu teeru ñu boobu ak léegi mi ngi ànd ak ñun ak mbooleem chef de service yu ne ci dëkk bi ñu ñëwee laataa ñu yegg si jaar nañu ca garage ba ci transporteur yi fekk léegi ñoom it ñu àndoon ak ñun liggéey boo xam ne depuis une semaine ñoo ngi ko tàmbali ko woon ànd ko ak ñun ñu defoon réunion bu mag ci ministère bi boo xam ni service bu ne am nga loo xam ni waajaloon nga ko mu jëm ci màggal gi ci wàllu dem beeg dikk bi am na ay car yoo xam ne dañ koo def spécialement ngir màggal gi mën a yomb ci wàllu train bi am na CFS ak GTS ñoom ñaar dañoo boole seeni doole ngir train yi nga xam ni ñoo war a jógee Ndakaaru war a ñëw ci màggal gi ci biir dëkk bi it train bi nga xam ne moo fi nekkoon tey daw diggante Mbàkke ak Ngaabu ba Touba moom it def nañ ci liggéey bu mucc ay ngir mu mën a indi nit ñi ak dem beeg dikk bi ci wàllu sécurité bi it lu mat juróomi téeméeri agent yokk nañ leen ngir ñu mën a liggéey ànd ko Ibrahima Sall mi nga xam ne moo jiite ADS ngir mën a saytu li nga xam ne mooy xew ci autoroute bi ànd nañu aussi ki nga xam ne mooy Bokar Diop nga xam ne moom mooy directeur général 2AS nga xam ne ñoom aéroport la fay xew ci ñiy wàcc ak ñiy jóge bitim réew te màggal gi rek yëkkati leen ñoom it ñu am ay yombalal yu ñu leen defal ba kenn bañ a am benn jafe-jafe ba yëg ci Touba maanaam daal sëriñ bi ci gàttal secteur yi ñu nekk ci transport bi yëpp dañu jiite leen ñoom ñëpp mobilisé wu nañu kenn ku nekk indi sa xel ak sa xalaat ay pexe yoo xam ne teg nañ ko ngir màggal gën a jàppale ñoo ngi leen di sëriñ bi sàkku ñaan ngeen ñaanal leen liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko suñu borom defal ñu ci tawfeex bu dul jàkk bismillahi rahmaani rahim génn jàkk alhamdulilahi rabbil alamin kàddu yi nga xam ne aussi tey wax nañ ko transporteurs yi
bokk na ci sensibiliser leen muy kàddu boo xam ne dañuy profité fii ci sa kanam te jotaay bii nga xam ni Sénégal gépp dañ koy teew ndax li nga doon ci yoon ñuy wax ni ñu ngi wootee à la sensibilisation di wax acteurs yëpp ñu ni ñu def ndànk daw ndànk ndax kii ñëw li mu bëgg rek mooy yegg ci jàmm ak dellu ci jàmm te loolu li koy may mooy chauffeur yu ànd ak dal ak it bàyyi xel yi nga xam ne mooy élément de sécurité yu gën a ndaw mooy nga xool say pneu xool sama ndox xool ci aju yëpp boo sonnee nga noppal yooyu yëpp muy ay wàccaay yoo xam ne dañuy profité sa jotaay bi xam ne bu ñu ko waxee fii Sénégal yëpp danañ ko dégg di ñaan nit ngeen dimbali ñu ci loolu it donc message bi gën a jàll sëriñ bi loolu moo doon kaddu yi nga xam ne mooy kaddu ziar yi nga xam ne tey indi nañ ko ànd ko ak mbooleem koo xam ne mu nga jógee ca ministère ba ñoo ngi yemale foofu kaddu yi sama diggante yow nag moom ak sëriñ da cee jiitu waaye it ak xarit da cee topp wala it sax mu jiitu ci moo tax sab jotaay daf may neex ñaari yoon daf may neex ndax tànki ministère bi may jiite waaye it daf may neex ndax taalibe bi toog ab sëriñ di sàkku ñaanam di sàkku ndimbalam ak ay conseil ñoo ngi sant ñëpp di sant message boobu noonu message bu cant gi ma jiitaloon daal moom lay fàttaliwaat muy cant bu jóge ca premier ministre ak mbooleem gouvernement bi ci taxaw bi nga xam ne taxaw ngeen ko ñaari fan yi ñu génn président de la république mu def loo xam ne it kay joo dañ ko gis ca jamono yu yàgg yaakaar naa juróomi at ca ginnaaw président de la république mu passé 48 heures fii ci Touba fanaan ak taalibe yi recevoir bi murid yi waxtaan ak ñoom ndax yéene ju mu am ci dëkk bu tedd bi ak bëgg bu mu bëgg ñun ñii mu yebal ci dëkk bi ñu gën a góorgóorlu gën a am yitte ci soxla askan wi ba lépp loo xam ne jafe-jafe ñu mën a yegg ci moom la mu gën a gaaw kon nag sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. di delloo ak nuyu bu baax a baax di ko teg ci loxol ministère transport sëriñ Abdou Lahad Diagne ndax turi daañu ñëw di sàllal moo tax ak mboolem délégation bi nga àndal yëpp te ñu tuddee Cheikh Bamba Dièye kon Abdou Lahad ak Cheikh Bamba moom mën nañoo ànd ndax sa turandoo Cheikh Abdou Lahad xam naa bi mu tolloo bi may feeñ man ñu ma maasal ci njabootam ba ke mu ngi judd ku juddoo Sëriñ Tuubaa la tudd Cheikh Bamba Sëriñ Bamba Cheikh Xaadimu Mustafaa kon bii ñaar war nañ mën a am lu wax te mooy itam bàyyam jàmbaar la doon ci yoon ci jamono yu jafe liggéey na ci ak sifi liggéey yàkkali yoon ci bitim réew xam nga nag Cheikh Bamba mi ngi continuer taalib yi yàlla dindi ndax ku bari mbooloo bitim réew ñoo xam ne sax duñu Sénégal xam Sëriñ Tuubaa te jaare ko ci waa dégg kon ñu lay di nuyu nga xam naa jotaay bi du gudd ndax takkusaan bi dafa jot te it ñi ministère de l'Intérieur ñu ngi xaar ca kër Sëriñ Tuubaa bi ci Darou Manane leen ndajam évaluation bi nga xam ne moom la ñuy war a def ngir xool fi màggal bi toll ak engagement yi nga xam ne état bi jël na ko kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la sant di la gërëm ndax yaakaar naa bu ma juumut maa ngi leen njëkk a gis koor 2024 wala 25 fii ci jàngu xasida bi fii daal di fi mu nuyoo xamal ma ne lu ko bu fekk na nga nekk député fekk naa 2025 rek mu juumut bi ma leen njëkk a gisaat it mooy ci màggal Daaru Xudoos gi weesu waaye bu ma la gisee laa gis yow bu séef ak bëgg Sëriñ Tuubaa ak bëgg dëkk bi sama loolu képp laa jàppale te loolu tam war si nekk kii maanaam ndax koo xam ne Cheikh Abdou Lahad di tuddee muy sa sëriñ moom loo def loolu am positif rek mooy ressource la kon loolu dañ la ciy gën a ñaax di la xamal ne li am solo rek mooy kàddu yi yaa nga waxoon lépp lu may def ci dëkk bi rek Sëriñ Tuubaa tax na du ko def loolu nag ku ko def dañ ci am njëriñ àdduna am ci njëriñ àllaaxira ndax bu dul loolu rek boo ci gisut saa rek mën nga ko bàyyi waaye boo def tax ne Sëriñ Tuubaa ngay jëfal loo ci def da nga xam kon ñu ngi lay sonn ci loolu waaye di la ñaan itam responsabilité bi ñu la dénk yàlla suñu doon defal ci nam
ba yaakaar bi ñu ci am coow suñu borom dimbali la fa nga bëgg ñëw ba liggéey bi mu àgg fa di ko jeexale rek ci suñu mbokki transport yi nga xam ne yàlla def na suñu doom bi sédd ñii indi nit ñi dañ mën a màggal ci seen loxo la ñoom itam kon ñu ngi leen di soññ sëfoo si ñu gën a góorgóorlu bu baax ndax barab boo xam ne daaw wax na ne 6,500,000 daje na taram xam boo yeexee bu matul 7 millions dina ko jëlee ndax ñu ngi yokku kon loolu ku yàkkamti wala nga jàppale li nga war a am lépp ci màggal nga ko war a am njuumte la kuy jug na façon yi liggéeyee Sëñ Tuubaa ci màggal te Sëñ Tuubaa la mu ca waxoon leer na lu ci waay defar bu déwénee doo ko gën a mën kon ku ci doon am benn voyage na nga xam loolaa sa wërsëg ci màggal bi te xam ne nag borom kër ak borom responsabilité ak ñoo di siyaare si seen sëriñ ñoo ne ci biir ginnaaw oto bi yàlla tere nag accident moom doo ko def suñu borom waaye bari na ci lool loo xam ne responsabilité nit ñi ndax nit bu fekkee daa bëgg ak circulation bi ñu xate ni mu méttee nga bëgg yow def ñaari yoon ci bis bi nelawoo say ngelaw duy coono bi métti na bari na ci loo xam ne accident bi jëm loolu ko kon loolu itam lu ma tax gën a bàyyi xel ñu xam ne màggal gi dugg na nit ñi dañ ci profité di ci wutum koom waaye loolu tax bu jógee màggal gi jaamu yàlla màggal bi bis la boo xam ne Serigne Touba daa wax ne donc ñëpp sant la yàlla nit ñi ñëw di sant yàlla kuy ñëw nag boo soxla gëlloo si gëj jàmm fekkaat ko sax ñëwul yàlla waaye loo yàkkamti itam li xaddis bi wax rek nit nee na ragal leen yàlla te rafetal li ngeen di sàkkoo ndax benn bakkan du faat du dul ne la ko yàlla bindoon ci wërsëg jeexal kon ñu ngi jeexal foofu kàddu yi ndax li ñu xaar lu bëri te wax dëgg sax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala